yow mi bëgg a montage lu vidéo bu mel nii mën nga maa jot ci 76 524 25 71. subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. bi yàlla waxee iqra la jullit bu nekk war a jàngi waaye bi mu ci tegee bismi rabbika la jullit bu nekk war a jiital njàngum diine ci doomam. daaray internat sëriñ Muudu Ñaaw Mbàkke di ittewoo yar doomi jullit ñi yarub lislaam ak fuñ man di bokk nekk fee ca caaroy géej. daara ji boole internat waaye ak externat maanaam di jàng di ñibbi ak jàng féete fa waaye képp koo xam ne tamit sa doom àggagul ci at yi yu muy dalee mën nay jàng jardin am nañ fa jardin. subhaana qaadiyal haajaat. daara ji mi ngi nekk caaroy géej soo jéggee raay bi nga mën faa fekk sëriñ Daam Mbàkke ak ñi koy jàppale ci liggéey bi muy sëriñ Maam Cheikh Mbàkke ak soxna Aji Taal. kon yow mi nga xam ne dangaa bëgg sa doom def internat wala mu def externat wala sax mu jàng ci jardin bi ak fuñ man di bokk jàngal leen alquran yar leen yarub diine mën naa nekk incha allah ngeen mën a woo sëriñ Daam Mbàkke ci numéro téléphone yii ñu leen di jox. 77 185 78 33 am na tamit numéro Tigo nga mën koo woo ci 76 557 27 96. kon daara jaa ngi noonu ubbil na ñépp ay buntam ak fuñ man di bokk li ko yitteel rek mooy jàngale alquran ak yar xale yi yarub diine wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. سبحان من سبحت له السماوات بأكنافها وسبحت له الجبال بأصدائها.